xibaar yi dañ koy tàmbale ak nomination Antoine Félix Diome ci ministère de l'intérieur ñu bari ci langue politique bi nag ànduñu ci ku ci mel ni Moussa Taye nekk conseil politique bu Khalifa Sall ne loolu daal ab troisième mandat dong lay préparé waa société civile nag ñu ne daal ku neutre boo xamee ni farul fenn moom la ñu fa doon xaar ñu teewlu ci reportage yu Mamadou Fall ak Youssou Baro. bokk na ci acteuru classe politique yi li ñu doon kaas moo di fexe ba am kon nit ku neutre ci boppu ministère de l'intérieur tey jii tabb gi ñu tabb ab magistrat ngir mu jiite boobu ku nax lu baax la. Félix Diome magistrat la dëgg la waaye dafa am magistrat yoo xamante ne dañ jege politiciens yi moom ci la bokk boo fàttalee ko fu mu jaar ci affaire Karim Wade bi ñu indee CREI yi moom lañ indi bi ñu génnee Alioune Ndao boobu sax amuloon grade bi pour nekk fa ñu forcé ko imposé ko fa mu xeex Karim Wade ñu jàpp ko tëj. Félix Antoine Diome magistrat la contrairement ñeneen magistrat yi nga xam ne dañoo dugg ci lamb politique moom ba léegi kenn diggagu ko ci politique. Moussa Taye bu coalition taxawu Sénégal bu Khalifa Sall jàpp ni Macky Sall li mu namm leer na. bu ñu ko nomee dañu jàpp ñaar moo tax. benn bi mooy dañ koy neexal ndax lañ ko santoon def na ko mais bi gën a graaw mooy fi ñu jëm Macky Sall mii li muy ruuma daal xam nañ ko mooy troisième mandat muy xool lañ ko si jàppale bu jëlee ba ni Tony moomu Antoine Diome teg ko intérieur jox ko doole jox ko police loolu mooy wane ku yëngu nga rëq ndigam. directeur exécutif bu Amnesty International bu Sénégal jëwriñ yi ñu dénk wàllu intérieur te mu ñëw toog ne lépp solo mooy def lu baax. di nekk vigilant di seet na muy doxalee di seet na muy liggéey su dee mu ngi liggéey bu baax dinañ continuer di ko rafetlu waaye tamit su dee dafa commencé di doxal ni ngeen ni doon doxalee comme politicien boobaa du ñuy hésiter tamit di koy critiquer. tabb gi ñu tabb Antoine Félix Abdoulaye Diome ci boppu ministère de l'intérieur sénégalais yi ku ci nekk di dem ak sa xalaat Moussa Taye moom li mu gis moo di. boo see Khalifa Sall ñëpp gis nañ taxawaayam contre Khalifa Sall moo gënoon yées sax taxawaay Bassirou Gueye ak avocat état bi enfoncé ko humilier ko tëjlu ko. voilà dañuy wax ci beneen ministre bi nga xamee ni fal nañ ko ci ab département bu bees di ministre de l'artisanat de la transformation du secteur informel di wuyoo Pape Amadou Ndiaye fële nag ca Soumbédioune ñi nga xamee ni ñooy yëngu ci secteur boobule ña ngi koy xaar bu baax listé nañu seen doléance ci reportage bu Cheikh Diop. mu jóge ci fu kawe ndërmeelu tey Sénégal nekk ci problème boo xamante ni laaj na ay doomam yépp booloo pour ànd jàppale Sénégal pour mu jóge ci li mu nekk. voilà dañoo juum xam naa dinañu ci dellu si fekkee élément bi mi ngi en place sax ñu dellu foofu ci Soumbédioune rek ak artisan yi nga xamee ni daal ñi ngi laaj daal ñu jàppale leen bu baax a baax ci seen secteur dañuy wax ci marche de protestation habitants yu Yeba nag nekk ci commune bu Sébikotane ñoom daal li ñu naqarlu mooy exploitation carrière te ki koy def di ab benn société bu ñu woowee Ecotra ñoom daal nee nañu entreprise bi respecté wul benn yoon code de l'environnement ñoom nag daal nee nañu combat bi daal dinañu ko song ngir protéger seeni santé te manifestants yi sax di interpeller président de la République ci lu ni mel ñu teewlu ci seeni kaddu ci reportage Ousseynou Thiam ak Ahmadou Bamba Samb. dañoo ñëw fii naan dañoo exploiter carrière fii te fi ñu ne dañoo exploiter carrière yi boo calculer norme yi environnement bi joxe carrière xaju fa. carrière xaju moo tax ñun ñu bañ ñu ne carrière du fi amee tey du fi amee ëllëg. fan lañ bëgg a def carrière bi. fii site bi lañu bëgg a def carrière bi te boo taxawee fii à 200 mètres ci concession yi loolu mënut a nekk loolu ñu moo tax ñun ñu bañ. mënuñu nangu loolu ak lu ci mënti am nag ñoom nañu xam ne mënuñu nangu loolu ñoom ñëw nañu fii ñu wax leen ñu ne Macky Sall moo leen jox pour ñu def ci carrière ñun ñu jàpp ne Macky Sall comme émergence lay wax. waru leen bàyyi ñoom ñuy def immersion parce que ñoom li ñuy def mooy immersion. mais suñu santé avant tout suñu santé. ak léegi village bi dafa war am extension léegi lañ ñu koy xañ léegi buñ ñu ko xañee xale yi xanaa duñu jógee fii naan dañuy dem Tamba wala Diourbel fa wut fu ñuy dëkk. balaa ngay calculer leen dëkkuwaay nga war a calculer ak santé nit ñi léegi mën ñu jóge fii di dem Tamba di wut kër foofu mënul nekk léegi suñu santé ak jur yi ak garab yi fi nekk yëpp
yooyu yëpp daf ko impacté loolu moo tax ñun ñu bañ carrière fii. mënuñu ñun li ñuy ñaan Macky Sall mooy ñu régulariser ñu mais ay carrière waxuñu waxu carrière nañu régulariser loolu la ñu bëgg. loolu rek la ñu soxla bu ñu bëggee def carrière par force nañ leen naan ñoom nañ ñu ñëw lu ñu fi fekk rek ñoo xam ne loolu la ñu fi fekk. ñu wax ci ubbiteeg classe yi nga xam ne ñu ngi ko jàpp ci fukki fan ak ñaar ci weeru novembre bi ñu dëgmal di année scolaire boo xamee ne daal ñu njort ni dina xaw a jafe ak contexte Covid bi nga xamee ne ci la ñu nekk parents d'élèves yi ñu ci bëri di tiit ci niveau bi nga xamee ne seen doom yi am nañ ko surtout que année bii passé programme bi yeggul ci loolu ñu teewlu ci reportage Aminata Bare Sow ak Lamine Mandiang. ci loxoom mu ngi tee liste bi nga xam ni fourniture njabootam lañ ci def kii nag ab borom kër la ñaari doomam la ñëwoon ngir récupérer seen liste fourniture. méthode boobu mënul doon efficace à 100% parce que pédagogie bi maître bi am man awuma ko le parent j'essaie tant bien que mal jàngal ko de mettre ko à niveau pour que au moins à l'ouverture qu'il ne soit pas complètement désorienté loolu daal laa si jublu mais méthode boobu il est loin d'être efficace. Ibrahima Diakhaté nekk tey ci njàqare ndaxte jàpp na ni daaw ni année bi demee jaaxal na ko lool. J'étais obligé ñëw récupérer au niveau de l'école des fascicules n'est-ce pas qu'ils avaient préparés et en même temps sama petite fille bi seen maîtresse avait créé un groupe WhatsApp et il balançait dans ce groupe un certain nombre d'exercices yoo xam ni man dama ko daan utiliser pour jéem a dimbali sama njaboot mais j'avoue que du parents yëpp ñoo am possibilité boobu encadrer seen doom. xanaa nekk di leen encadrer rek des fois ñu génne cahier yi réviser di jàng en même temps parce que école bi moom daaw moom lim ñu jàng bariwul. année scolaire bu bees mu jàpp ne dañoo war a gën a suivre xale yi ndax ñi ne kon classe intermédiaire daanaka jànguñu dara. daaw métti woon na trop gis nañu et puis brusquement la affaire bi ñëw ñu arrêté donc on n'a pas eu le temps ñu organiser at léegi ren il faut ñu xool lan moo manqué par rapport à daaw balaa ñuy tëj jéem ko rattraper tuuti balaa ñu song année bii nag. école su ubbee nañu jël les 2 premiers mois def ko des cours de rattrapage parce que le niveau avant même mbas bi c'était un niveau très faible au Sénégal suñ ci boolee mbas mi suñu deful 2 mois de rattrapage ce sera la catastrophe dans le système éducatif. fii ak école di ubbi le 12 novembre parents d'élèves ci école privée yi ñu ngi dem di inscrire seen doom ñenn ñi di récupérer seen i blouse wala sax seen liste fourniture ngir ñu mën a tàmbali seen jàng bu école ubbee le 12 novembre. actualité internationale ñu ànd ceeg Modou Fall doore ko fële ca Côte d'Ivoire ak Alassane Ouattara bi nga xamee ni fal nañ ko pour ñetteelu mandat. la commission ñoom dañu moo di commission électorale indépendante ci CEI moo xam ne nii mel moom nag ci altine jàpp fajarub talaata nañu gën a résultat yi am te ni jàpp nañ ni mat na waaye li ñu xaar li la ci élection gaaw bi fan ak 28 octobre ñu jàpp ne Alassane Ouattara moo jël raw gàddu bi téeméer boo jël am na ci juróom-ñeent fukki poñ ak ñeent yu toftal ñaar fukk juróom-ñaar ci ay voix parce que fi nga xam moom la moom rek moo di 0,99 Henri Konan Bédié moom nag ñu daal di koy jox ci lu tolloog benn poñ bu toftalu benn ak 66%. Kouadio Konan Bertin moom nag am na poñ boo jël. benn bu toftalu 99%. ñu ne nag taux de participation bi toll na ci ñoom tamit moo di téeméer boo jël juróom fukk ak ñett waaye ku jigi la ñuy jàpp ne nañu yooyu le résultat duñ ko nangu la ñuy teg rek moo di ab conseil national transition boo xamante ni rek ñoom jàpp nañ ni fu mu ne nii ñu ngay woo waa international bi kon ngir ñu ñëw rek dindi fa kii di Alassane Ouattara ñoom teg ñi nga xam te ne nañ jàpp ndax nee nañu Alassane Ouattara moom niki tey ji jàpp nañ ni jiitetul Côte d'Ivoire te bu fekkee nag daal dinañ koy teg foofee ca réew ma loolee rek mën naa indi guerre civile waaye mission internationale d'observation ba élection yi ba ne foofee ca Côte d'Ivoire moom la mu jàpp moom nee na yëf yi jaar na ci yoon élection yi kon nañ ko gisee mooy tëddee na mu waree saytu nañu li nga xam te ni moo di joxe bulletin yeeg wat gi ak bureau de vote yeeg seen heure tëj nee na lépp jaar nañ ci yoon nemmeeku nañ rek yenn rëq-rëq yoo xam te ne rek mu di ay jàppante ñu nemmeeku ci yenn bureau de vote yi te loolee yàqul wat gi ca Mali foofu jàpp leen ci lu tolloog juróom fukki jihadiste kon la ñu faat ñi leen faat moo di armée française bi ñu ne ci ab opération nga ñu doon amal loolee ki nga xam ne moo di jëwriñ bi ñu dénk wàllu forces armées bu France
di kon Florence Parly nee na juróom fukk jihadiste yooyu rek kon ci Al-Qaïda la ñu bokk. ca Autriche foofu itam ab fusillade lañ fa nemmeeku ni ki démb ca centre historique bi di Vienne ca booru synagogue bi police jàpp ni kon assaillants yi maanaam ñi def li ni mel toll nañ ci juróom-benn ay nit nag toll kon cong nañ ci lu tolloog juróom-benni bërëb waaye ci boobule cong ñaari nit faatu nañ ci mu di ab nit bu doon romb ak jigéen waaye ci kenn ci ñoom ci ñi congoon police ba moom mujj nañ leen fàtt. ci États-Unis tey jii xam ngeen ni moo di élection présidentielle yi Donald Trump moom daanaka ni ki démb yëkkati na ay kaddu daal di ñaawlu sondage bi nga xam te ni jàpp na ni daal taxawul fenn ni Joe Biden ko jiitu moom sax nee na ay ñoñom tey jii nag bu wot gi jeexee mooy jël raw gàddu gi Joe Biden moom nga xam te ni moom la Barack Obama jàppale moom nee na moom rek mooy dugg Maison Blanche waaye kon fekki ngoon daañu xam ci ñaar ñooñe kan mooy wuutu siège bi nga xam te ni moo di siège président bu États-Unis Cheikh Tidiane Diaw xibaar yi kon biti réew yi ci tënk fii lañ koy yemale. voilà Chérif Dia ci élection yooyu sax Télé Futurs Médias na ci am taxawaay bu am solo. incha allah parce que day élection yu mag ndax comme Amérique moom ñoo yor koom gi ñoom Ablaye Fala ñoo xam nañ ko ñoo ko jóg comme incha allah ñu naan cee taxaw rek ci élection yi surtout nag 4 ans yi moom xawoon na doy waar ci monde bi parce que comme. réew la moo xamante ne président bu jëlee dogal day am impact même ci monde bi donc réew laaj na taxawaay ba tax na kon dañ koy saytu bu baax incha allah. président bu atypique waaw Donald Trump pays de merde yi de moom foog naa ne tegu fa tànk ci ñeenti at yi. ñun kat fala nañ fi Obama kat waaye retombé yi moom xaw la kii de. xaw la tuuti ñun de ah. dara teg na tànkam ma ne ko Donald Trump falal nañ fi Obama yaakaaroon ne suñu président la ñun Afrique waaye finalement la mujjanteel gi. mangook merci beaucoup Cheikh Tidiane merci également à toi Mamadou Fall. Mamadou, rendez-vous demain à partir de 6h30. Inch'Allah pour un nouveau numéro d'info du matin léegi point corona muy mbas bi ak tolluwaay bi ci àddina wërngal këpp di sa préra lañ ci àndal.